alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimu salihat wassalatu wassalaam ala muhammadin sayyidil makhluqat wa ala alihi tahirin wa sahabatihi ajmahin rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a matale ci alxuraan muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi jiital ci nuyoo bi kilifa gu mag gi Cheikh Ahmadul Muntaqa di ñaan suñ borom mu yàggal ko fi te may ko wér di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmbu moom Cheikh Ibrahima Fall ak njabootu Serigne Touba gépp ak jullit yépp. ñu yëkkati suñ kàddu ci ndigalul jëwriñ yi ngànk liggéey bii di daayira bi tey nga xam ne ñoo woote. ñu yëkkati seen kàddu ci seen ndigal ñu joxoon ñu ndigal bu bis bi agsee ci waxtu wi ñu am yu nu leeral ba ñi wuyi si ñu xam ñi woote ñan lan ak seen jubluwaay. su ko defee ñaan suñu ñaari jëriñ yii di suñu sëriñ ñu ubbi leen benn laytaay boo xam ne danañ ja sukkandikoo ba ma ñu indil dara ci loo xam ne buñ ko téyee te teewlu ko danañ ko jariñoo. mbokk yi mbooloo mi nga xam ne ñoo woote te ñëw fii ci kër sëñ Abdoulahi Diaw ànd ko moom liggéey bi te muy kenn ci mbooloo mi te ci jàmbaar lool tey borom pastéef te ku ne gis nga ay coonaam ak ay itteem ay yëngutoom yi jëmale ci liggéey bi. mbooloo mi tànnoon ànd koog moom fekk si ko fii ci barabam mu teeral ñu dalal ñu taxawuñu. su ko defee mbooloo moom yi nag dana leer dana jaadu ñu leeral man mbooloo la. ñu xam ne mbooloo mi ñooy mbooloo mu tudde seen bopp ci bu njëkkoon soppee Serigne Gana Mésséré Maxtaar. loolu mooy cosaanu turu mbooloo mi soppee Serigne Gana Mésséré Maxtaar. waaye nag Serigne Gana ci ak baaxam ak matam ak bëggam lu yaatu tax na mu wax ne woowu tur da ngeen koy dindi ndax dama bëgg tur wuy sax woo xam ne dafay sax dàkk ci woyofam. mu ne kon nañ ko tudde sëriñ bi ku dul Bamba dajoo. loolu mooy ndigal li ñu daal di soppi waa tur wa waaye soppi wuñ doxin wa ànd ak moom ci ndigal loolu mu joxe mooy sëriñ bi ku dul Bamba dajoo. ñu taxawal ko ci la 3e mois 2011 defe naa ci ren lay am 10 ans muy fukki at. ñu ànd ci di liggéey yël Serigne Touba waaye mu juddoo fii ci Ndamatou. bi mu juddoo it fekk jamono yooyu Cheikh Sidi Muxtaar rahmatullahi alayhi moo fi nekk. ñu ànd ak Serigne Basiiru Coro Mbàkke buy bind ak Serigne Gana ak ñenn ci jëwriñ yi toog ñu dem siyaara ji Cheikh Sidi Muxtaar jox ko suñu addiye sàkku ci moom ndigal. ku ne xam ne Cheikh Sidi Muxtaar ay kàddoom gudd te day am njariñ. mu wax ne ànd naa ci ak yéen te dinaa leen ci gunge. baa ju gàtt la waaye am solo la. ànd naa ci ak yéen waaye danaa leen ci gunge. ba moo tax mbooloo mi amul lenn lu ñuy song du ci am lu ñuy tiit ndax kàddu Cheikh Sidi Muxtaar yooyu mu waxoon. mbooloo mi ñu dajee guddik ajjuma ci kër kenn ci benn mbokk taalibe yi la ñuy dajee guddik ajjuma
muy alxames ca guddi buñ fa dajee it lañuy yëngatu mooy durus xaside sëriñ Touba yi ak waxtaane baaxu sëriñ Touba ak laabirante ci diine loolu lañu waxtaane ci ginnaaw bu ñu durusi xaside yi ba noppi waaye mbooloo nit ñu ànd ko kilifa yu mat kilifa yu baax kilifa yoo xam ne ñoom rek seenu jataay jar na fekk sëñ Basiiru Coro mi ñu tudd léegi kenn la ci mbooloo mi sëriñ Gana Mésséré kenn la ci mbooloo mi sëñ Abdourahmane mii ci sama ndeyjoor sëñ Cheikh Amadou Diop Dagana kenn la ci mbooloo mi Cheikh Amadou Fadal Diop mii di sëñ daara kenn la ci mbooloo mi ci njiitul sëriñ Basiiru Ndaw ak si Abdoul Fatah ji ñaanu ko mbooloo mi nga xam ne ñoo ne suñ ginnaaw fas yéene ñaqal sëñ Touba guddi ak bëccëg waaye muy mbooloo moo xam ne it dañoo tënku ci jàppulante ci bennoo ak dimbulante ci lu baax muy mbooloo moo xam ne dañoo bëggante dañoo wóolante dañoo soppante ngir jëmmi sëriñ Touba loolu moo waral tey ñu ñëw fii ci kër sëñ Laay Jaw mu kenn ci membre mbooloo mi ñu fekk si ko ànd ak moom liggéey bi muy mbooloo moo xam ne it nag mbooloo mu fonk seen bopp lan di xëy di liggéey yi bu ñu wàccee ci durus xaside sëñ Touba yi ñi ci ne am seen métier di liggéey yi di yor seen kër yor seen njaboot waaye teewul nag bu demee ba war a dallu ñu dalloo ci xaside yi boo doon xool biir mbooloo mi damay njort ne mboolem métier yi wala yi ci ëpp mi ngi ci biir mbooloo mi moo xam sëñ daara la koy jàngale alxuraan moo xam koy yëngu ci maçon la moo xam koy yëngu ci tailleur la moo xam koy yëngu ci menuisier la bois wala métallique moo xam koy commerce la moo xam koy yëngu ci courant la wala peinture ba ci safoor ba ci jàngkati xasida wala ñu yëngu ci carrelé wala peinture lépp ñu ngi ci biir mbooloo mi ñu ànd ko di liggéeyal Serigne Touba mbooloo moom mun ak ñoo woote ànd ak sëñ Laay Jaw waaye ñu tënku ci ay sart yoo xam ne dañuy wax ne képp ku bëgg a bokk ci mbooloo mi na nga liir sart yi te bàyyi ko xel baax a baax soo ko tàbbi ci mbooloo mi sart yi bi ñu ko tënkee dañ ko tënkee ci bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima parce que sëñ Tuubaa musu def dara te ubbee ko salaatu ala nabi ñu nit ñu fonk ko ba tax ñu tudd ubbee ko di ko roy sëñ Tuubaa bayit wi njëkk a teg ci kanam mbooloo mi rek day wane ne mbooloo mu bennoo lan sëñ Tuubaa daa ñaanoon yàlla ne ko rikk bu jamono naqare fexeel ba dimbali ma ba saa mbooloo buñ teqali ko nañ ànd yaa rabbi jaxla muridina maa fi istika azim wa zamlaj maa da mbooloo mi def aw bayit ca kaw def sàrt ci suuf mu daal di ko sëñ Gana Mésséré Muxtaar yoo ànd ak moom ngir liggéeyal sëñ Touba seen zembul mooy ku dajul Bamba dajoo sëriñ bee sëriñ bi nga xam ne tur woowu yaakaar naa dans le monde fu waaye mën a dégg nekk da nga ko dégg nga ko ku dajul Bamba dajoo sëriñ bee sëriñ bi ñu ciy